metti Bougane ak kii waajee Sonko et man Bougane laa sax mën a dóor ndaxte man Bougane sama mag la ñoo bokk lu nuy def waru woon topp Sonko ci jeu bi ndaxte dàggasante bi ñuy dàggasante nii ndax dëgg-dëgg man dàggasante rafetlu ma ko sax si ay jigéen waxuma laa nag ay kilifa ñu toog taxaw di dàggasante ba presse interposé kii mbéj fee kee tulli ko fële loolu ce n'est pas ce qu'on attend de nos hommes politiques si ñoom ñaar dafa am ko waroon tane moromam te ko waroon tane moromam dama jàpp ne Bougane la waroon doon lu tax ndax Bougane Sonko xamul luy communication après naa ñëw ci kaaw Sonko Bougane pour moi il est impardonnable ndaxte moom xam na bu baax kan mooy Sonko lan mooy terrain favori Sonko il n'avait pas à faire son jeu Bougane maîtriser na communication xam na bu baax Bougane ba muy communiquer boobu man juddooguma donc il sait parfaitement fan la war a teg tànkam kon il n'avait pas à suivre Sonko sur son terrain Sonko nag dama fay romb parce que bëgg naa tam waxaale ci président Macky Sall Chérif ak tournée économique yi muy def dégg nga yooyu moo tax dama taxaw si ay Sonko yi nga xam ne vraiment j'ai pas perdre mon temps avec Sonko mais je dis que xam nga quelqu'un comme Sonko gis nga Sonko il faut que mu xam te li ma ko yéene mooy mu teel ko xam bala moo trop tard parce que nag mi ngi si pante bu doy waar Sonko dafa war a comprendre ne sénégalais yi ki leen war a jiite dafa am ay qualité yu mu war a làmboo première qualité bi mooy yaru Sonko yaruwul si yaruwul saagaw ma de xam nga yaruwul kooku nag dëgg kenn mënu wax ne saaga naa yaruwul xaaral may ma voilà merci yow nag ku mën xam taal nga kon yow donc Sonko yaruwul Sonko arrogant na Sonko hautain na Sonko prétentieux na Sonko il est extrêmement suffisant juróom yooyu yëpp nag boo ko dajaloo am na ay médecins yu ñuy déglu xam nañu loolu pathologie la pathologie boobu boo ko jëlee dëkkañ ko ci lan la lay dugal directement rek nii comme ça à vue de nez mooy lan mégalomane la mooy lan je m'explique yaru bi xam nga lan la ñun fii Sénégal dafa am lu ñu baax ñun ay africain la ñu sëgam tubaab bi sax nasaraan yi bu ñuy politique doo fa dégg néew na nga dégg fa ay saaga mais Sonko politique am daf ko wekk si ñaar yëf mooy jéebaane ak xastante saaga invective. mais est-ce que nekkul ci rôle am mooy waaw non waaw kuy opposé ñu xam ne opposant non Chérif opposant non Chérif Fati opposant du couleur booy jël du forme du fond on peut bel et bien s'opposer mais avec la manière en respectant ses aînés xam nga gis nga papa ñuy toog ba mu ñëwee papa laa koy woowee li ma wax ne la ñun africain lañu dafa am lu ñu yaree mun nga Sonko barki dem la juddu ci âge politiquement il est né quand en 2014 qu'est-ce qu'il a accompli Sonko fii loo xam ne ni mën a taxaw tut baaraam ni lii la fi Sonko def fi dara dañoo te dëgg non attends may ma rek non attends Cheikh may ma non laisse-moi Cheikh laisse-moi non Cheikh laisse-moi finir le fil de ma pensée je dis bien que parce que dama bëgg man borom xel yi laay waxal waxuma nag c'est fantassin deux plaies trois tonnes yi nga xam ne comme à l'image de leur leader saaga la ñu xam nga man moom cadavre ambulant la saaga voilà dérangé wu ma mais dama borom xel yi laay waxal je dis ñun dafa am lu ñuy yaree opposant déggoo ñu ni il ne faut pas s'opposer mais dafa am Sonko ne s'oppose pas Sonko insulte te il insulte ay icônes ñoo xam ne ñu fi def dara Sonko n'a absolument rien fait ici Macky Sall moo ñu tooñ man Macky Sall su ma ñëw rek ci registre li ma ko merewee dafa vraiment dafa énorme parce que Sonko Macky Sall moo créé Sonko en quoi faisant bu ko dàqul woon ndax Macky Sall malheureusement il est épidémique mu xamul c'est néew na muy bañ a topp action un Sonko mi bu ko bàyyiwoon ñu cëppi bàyyi ko si bureau poussiéreux boobu mu nekkoon il n'en serait pas là aujourd'hui il allait continuer peut-être di syndiquer wak nangam mais au moins du ku jóg ne war naa mun nekk njiitu réew Sonko fan la teg Sonko di xas ay Idrissa Seck di xas ay Ablaye Wade di xas ñi ko fi jiitu ñoo xam ne ay morom bàyyam lañu fan la ko teg te ñooñu li fi def moom def ko fi ñooñu tout ce qu'ils ont fait n'est pas à jeter Fati ce n'est pas à jeter
li ñu def. est-ce que lu ci cadre politique bi lay waxee. non mais Fatick xam nga cadre politique. mais déglu bu baax discours Sonko te li tax ma ne la pathologie bi. mais mi ngi jël mi ngi dem ci ay profondeur abyssale mais xoolal yi mu wax. moo fi gën a les gens Macky Sall amul opposant il s'oppose à Sonko il est kii fi ku am jot toog naan da nga di jënd un Sonko qui vient d'arriver qui vient de mi ngi doog mais pour boo jëf xam nga bu ñu ñëwee ci jëf koo xam ne ñëw nga troisième quand même ci élection présidentielle boo xamante ban ne parrainage ñi fi wax ñëpp ñoo xamante ne ay opposant classique la mënuñu woon sax am parrainage comme ça ko ñu am seen parrainage am poste député kooku quand même bu fekkante ne moom jël na décision ne il s'oppose au régime à sa manière non xoolal gis nga à sa manière boobu nag fa la yëpp yàqu xam nga à sa manière lan la Sonko tey ba mu demee je m'arrête rek au cas précis des inondations pour ne pas extrapoler mais dem na seeti ji déjà Sonko fan la teg rek moom kan moo ko fal moom dafa ne mooy vice-président du Sénégal Sonko du wax tant que Macky Sall waxul moo tax Bougane j'ai bien envie de dire c'est bien fait pour toi parce que yéen a ko ubbil seen plateau yi discours à nation di xaar Macky Sall yéen a ubbil un Sonko mu nekk fa di déblatérer mais c'est bien fait pour eux. Mais il y a une bonne partie. Non attends non mais nous sommes en démocratie mon cher. Nous sommes en démocratie et comme je dis démocratie boobu moo tax ba Sonko fi ñu toll nii s'il avait fait un sondage d'opinion mais ñu ngi dem ci ay élections. Sonko est-ce que li mu amoon je pense qu'il avait autour de 600 et quelques mille voix xeeb moo ñu ko voter parce que comme ni ma la waxee nous sommes en démocratie ku ne am nga droit li nga xam chacun est libre de choisir mais lu ma leer mooy Sonko audimatam son électorat dina effrité wu bu baax a baax parce que boole na ci violence ni muy waxee ay vocabulaire bi violent la utilise ay fusillés ay prison di menacer waat di xupaate alors que lui il se prend pour attends Chérif il se prend Sonko c'est quelqu'un qui se prend pour un Zoro un héros il prend les autres pour des Zoro alors que lui en réalité c'est un tartuffe. mais est-ce que surtout attitude yenn opposants yi nga xamante ne xëy na ñu ngi waxtaan ak président Macky Sall wala ñu ngi xaar sax gouvernement élargi. xam nga lan laa wax encore mooy li ma la Sonko il se trompe de combat et à la fin de la journée il fait le jeu de Macky Sall tas na tasaare opposition fi ñu toll mi ngi déroulé nicement parce que ñu mel ne Sonko yi ñoo ko yóbbee lu tax mooy au lieu kon Sonko il tire sur tout le monde sauf sur lui-même donc pour moom c'est le champion du Sénégal et c'est pas comme ça que ça va se passer. Voilà léegi ñu continuer ci ligne boobu.